boo xamee tolluwaay bi nga am du dund ci wàllu émotion te waa APR yi jëriñoo topp ndax dañu lajj te mënatuñu fexe ba jëmmal seen existence ci kaw suuf xëccu rek jaayu rek waaye tourné nañu seen page buñ ko accepté buñ ko accepté wul ñoom waa APR ne nañu dañuy xewal di def ay campagne de protection pour kenn du laal Macky Sall peine perdue da ngeen a perte bu yàgg parce que motoo leen 2% ci population bu Sénégal di leen weddi wan leen ginnaaw ndax gestion bu bon ak ni ngeen fooge woon ne Sénégal seen ndono la ñu xëy wan leen ginnaaw loolu mooy li tax ñi nekk tey ci nguur gi wax di jiital tey ak xel te dégager ci seen bopp lépp luy émotion kàddu yi Moustapha Sarré dafa garaaw te njumte lu mag la ndax du lu valable ci biir nekk ñu wax ko génne ci biti même bu amee ay information même bu ko amee même bu fekkee xam na lu ñëpp xamul c'est très normal parce que homme d'état la nekk ci biir gouvernement war a yëg lu waa mbedd mi dul yëg fokk ñuy bañ di jaawale rencontre parti ak tolluwaay bi nga am yow ak takkatal ndomba tànk gi nga am parce que parti bi moo la indi fi nga nekk naam ca ngay militer naam ca ngay bokk waaye léegi nekkatoo nitu parti waaye nitu état nga Moustapha Ba dañ ko rey dafa xaru dafa faatu naturellement lu ci mën di am génn na àdduna kàddu yi seede ñépp mooy nit ku dal ku teey la woon li nga xam ne nag moo nekk ci biir ci wàllu politique amatul dara loo xam ni war nañ ko génne ci biti ndax honneur am ndax njabootam ndax jaar-jaaram ci Sénégal koo xam ni budul bu woon Macky Sall kenn du ko mës a dégg ci politique wala sax muy nekk ci ab gouvernement kon ni mu faatoo même bu ko askan wi bëggee xam mais waruñu koo xam à moins que mu dem ba yegg ci ay leeraange yoo xam ni kenn mënatu koo nëbb mais ci jotaayu politique njuumte la lan lañuy xaar nag ci njiital gouvernement bi ak président de la République est-ce que dañuy continuer bàyyi Moustapha Sarré mu nekk porte-parole du gouvernement loolu question la de toute façon bu ñu défendre mukk kuy def njombe ci kàddoom bu dee misaalu Cheikh Omar Diagne gis nañu ko fi bu dee misaalu chef de cabinet bu président Diomaye gis nañu ko fi kon yenn ci ay njuumte yu ay émotion lal ak bëgg lu neex public bi te xëy na sax Cheikh Omar Diagne eggul woon foofu war naa tax ñu recadré waat kàngam yi nga xam ne dañu leen a sasta yàkkamti leen am ngeen lu yaatu lu ngeen mën a wax ci public bi jafe-jafe Sénégal yi seen projet seen bëgg-bëgg seen yéene fi Sénégal toll xoolal nit ñi ni ñu suivre Aziz Ndiaye ci semaine bi te lan la wax effort yi gouvernement bi def ci jéem a wàññi dund gi ngir sellal nekkinu waa Sénégal waaw mënoo nga cee wax en tant que porte-parole du gouvernement et lu mu nekk ndajem biir nekk maanaam ndajem parti xam ngeen ni média yaa nga fa te xam ngeen ni itam kàddu gu jib dañ koy nettali ci waat kon war ngeen gën a mën a concentré wu ci effort yi gouvernement bi di def njàmbaarteem ci wàllu agriculture élevage wàllu dund gu yomb gi nga xamante ni bii moom la Sénégal yi bëgg te état bi di def ay jéego yu am solo wax ci wàllu kaaraange wax ci xëymamteef gouvernement bi man ni mën ngeen a xëy suba bu ngoon di waxtaane référentiel bu président Diomaye 2025 comme ni ko maître Ngagne Demba Touré di defee mais bu fekkente ni bii dañ la wóolu ci wàllu kàddu te mënoo distinguer bu la état yónnee ak boo nekkee ci jotaayu politique ci kàddu yi ngay génne ndax la mu wax moom Sarré 100% état la suñ yónnee ko ci à moins que mu dem ba yegg ci ñëpp war cee jot su ko nanguwul daa juum même bu fekkee nee na da ciy jublu woon poser benn question dañoo rey Moustapha Ba mën na nekk question mais est-ce que moom mooy ki ko war a laaj d'abord parce que statut bi mu am takkatal ndomba tànk gi mu am ak ni mu toll Sarré yaay wax au nom du gouvernement loolu tuutiwul say kàddu bu fekkee da nga daan wax lu tolloog 10 pages tey demi page nga war a wax parce que loo wax institution la
bàyyi ci xel tey ubbil nga buntu bépp détracteur ouais mais aussi ubbil nga buntu képp kuy laaj ci wàllu dëgg ni li nga wax foo ko teg ana say preuve li nga wax itam lu tax est-ce que waxtoom la li nga wax lan moo tax est-ce que moom lañu soxla li nga wax lan moo tax est-ce que mooy place am ouais te danga ci war a indi ay réponse te ñu ngi njort ni itam sa ay kilifa di président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye daañu la jubbantiwaat pour nga gën a xàmme bu baax lan mooy kàddu guñ war a génne ci biti état du caaxaan te yaa yor kàddu état bu Sénégal dëggantaan say wax dafa war a gën a néew Moustapha xanaa xamoon ni même débat yi ci télé ak rajo yi sax waratoo ci bokk parce que loo wax institution la bien sûr yaay porte-parole du gouvernement te mën nga am xalaat yu bëree bëri créer ay canal yu ñu la koy waxale te sax kenn du dégg sa kàddu dafa rëy te dafa am doole mooy kàddu état ëpp naa caaxaane